yini kay yek mo muddu mohammed ndjay jire ngeen jeuf pierre tamabouban ousseynou diall ak eugene mingo di ñetti soldat yi senegal yi faatu kérok ci mali l'observateur xeyna séti seni mbokk ubli yene kay bi mi ngi ñuy baxé ay xibaar ci ñetti soldat yi malik diallo di makki soldat ba won ousseynou diallo mi ngi wax ci journal bi ne rakam ousseynou diallo gison ak fatom ci gënt ne woté won na fi ne dafa bëgg ñu gënël koy sarax ndax dafa gis ci gënt ay soldat yi senegal ne mom diko rapatrier ci réew mi ousseynou baye di abdoulaye diallo di xamal wal observateur ne dom ju sori won lol ci mom mo dem yeneem jep mo néwon nu mu mëna tabaxé kër ba duggal ñu ci bayina fi ñaari dom yo xamné kenn ki juroom ben wër la am eugene minko bokk momi ci ñetti soldat yi faatu l'observateur nenañu ay mbokam nenañ bimu takke jabar yagul ci liko ben xaritam bindal ci facebook bi bimu faato ci lañ ko xamé ki ci dess di pierre tamabouban soxna simu fi baye di toussaint takki bouban nena wal observateur jëkërem ji dem bayina ci ginnawum ab lire bu am ñaari semaine bo xamné du ko mësa gis ñom ñetti soldat yoyé lañu doon xex ba dess di jamu ci réew mali jamu jojé bokku na ci li gëna fess ci cadre ñu yëkëti ci cérémonie officielle bu wote mam sayidina limamou lay bi les économie muy mam libas lay fa téwolon khalifa général des layen di sayidina isa tiaw lay mi jité comité d'organisation bu appel bi ak ministre intérieur antoine diom ñom ñepp andando dembu ñaawlu ñi bëgg xajamal jami réew mi kaddu imam libas lay ci xëtmu jëk vox populi mu fay wax né jambi yalla suñu borom andal moy jambi jëfé jammu digam ak moromu jamam ministre intérieur antoine diom doli ci né bi imam libas lay di jangalé ak wote jammu bobo kenn waxul waxi gandi kenn waxul waxi martin luther king soleil national bind né yof woné nañu yoonu jammu lekkuti jé nako bolé ci kit ñaawlu ni ñuy xuté wuur may tarixé yi ci réew mi ginnaw touba tiwa ak medina bay yene kay bi nenañu way yof yeketti nañu sen cadeau di sakku ci askan wi ñu gëna wormal tarixé yi ci réew mi journal la tribune diko deugël ba bind ci xëtamu ñëkëne wa kër mam sayidina limamou lay sakku nañu ci askan wi ñu jëmbat jambaté diko suxat bolé ci kit jox kilifa kër yi diiné yi ciir bi ñu mom ci réew mi réew mi ko tuñé nañu ministre intérieur antoine diom ci cérémonie officielle bu appel bi dembu da doon dankaf ak di findu ñi bëgg salfañi démocratie ak jamm bi am ci réew mi dembu la ko wax ci yof kérok altiné bu président Macky Sall démé ci Cambreen don séti khalifa général des layen direct news sel na nek manki won ci ndajam moy Abdoulaye Diouf Sarr journal bi laaj lutax service du président Macky Sall sofantal ko mom Abdoulaye Diouf Sarr ci nganga mi ngi laaj ndax du défaite électorale bi won ci élection yi wessu moko top ba légui nak nañu dem ci libération mi xé dem ci Dakar Nav nenañu dégg nañu fan yi yépp ay prestataire di ay liggéey kat ñu nekk ci Dakar Nav yu wax né dañu dégg né narañu renouveler contrat de cession bi ñu signé won atu 1999 té lolé bu amé ñu bari ci ñom dañu ñak seen obligéy libération nenañu lolé ñuy wax amul mbiri déméwul noné amul benn liggéey kat bu nekk ci Dakar Nav bo xamné buñu renouveler contrat bi da ngay ñak sa liggéey li fa am yene kay bi nenañu modi dañu gis né société portugaise bi ñu sékkalon contrat bi ñaar fukkat ak juroom yamu fa def yépp bambula la fa nekké nos ndatata lax ak gundandat mo waral état bu sénégal jaaré ko ci ñaari lettre yu ministre des finances ak budget mamadou moustapha ba def mo dakal bambula ga portugaise nekké won ci dakar naf ñaar fukkat ak juroom yene kay bi nañu ci atum 2015 ci la wa cour des comptes defonu rapport don djébané xéti contrat bi dox ci digënté lise naf di portugaise ak état bu sénégal té amna audit bu ñu fa defon bu ko ñëkona fégnal le politique bi fegn na fess na lol ci nekay yu bari ñu xeyndol bok ci journal las mi xey ci parti Idrissa Seck bi mudi parti réew mi spécialiste yu bari japp ne ab machine électorale la bu pan journal le témoigne xey mom ci coalition yewi askan wi gis na ne leader yu yewi askan wi li ñu bëgg modi wër ndomba Macky Sall ci élection présidentielle 2024 motax ba juroom ci ñom roccé ko fel seen yoonu bop samp seenum dënd ci présidentielle 2024